di delloo suñu borom cant rek ci xéewal gu rëy gii mënu defal muy sayyiduna muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. kon daje bi sant ko la moom suñu borom ak it fas yéene nag jariñu ci li nga xamante ne moo tax suñu borom yónni ko ci noonu. fas yéene jariñu it ci li tax sunu borom yónni ko ci noonu. te loola la ca jiitu. mooy jikko ju rafet rek. mooy jikko ju rafet. jikko ju rafet rek. dafa am ñaari jumtukaay yoo xamante ne. mu ni dafa am ñaari jumtukaay yoo xam ne. nun jullit yi. daanan ko di dimbandikoo ci mbir yi. daanan ko di dimbandikoo ci mbir yi. bu mbir amee. te tiis lool ñaaw lool. te diis lool tiis lool ñaaw lool. te xew ci sun biir. te xew ci sun biir. nu delloo ko ci seytaane. nu delloo ko ci seytaane. bu ko defee jéggalante ak balonte ak balante yomb ci noonu. bu boobaa jéggalante ak balonte ak jéggalante day daal di yomb ci noonu. wala mbir dikk. wala mbir ñëw. dikk mu doon lu diis. waaye mën naa bañ a ñaaw. waaye dana loo xam ne gën a lunu te mënuñu ci dara. nu delloo ko ci dogalub yàlla rek. nu delloo ko ci dogalub yàlla rek. dellu ci ak ngëm. waaye dafa mel gis na ne. seytaane taal yi muy taal léegi. naqari naa fay. ndax dañu caa génne ñaar yooyu yi. bu ñu gisee sebbu bi jàpp ci Casamance. jàpp Mali. jàpp Libi. jàpp Tunis. jàpp Misra. jàpp Syrie. jàpp Afghanistan. jàpp Yaman. jàpp Pakistan. jàpp Iran. xam nañu ni loolu yi lakk gu daj àddina bépp la. te xam nañu ne. jullit ñaa ngi ci loru. yéefar yi sax ñu ngi ci loru. kon nag ci guddi gu tedd gii. sunu borom noo ngi lay taatan sunuy xol. di dëgëral sunu yaakaar. di yeesal ak tuub. di sàkku ndimbal nag. ci jàmm ci sunu jëmi bopp. jàmm ci njaboot yi. jàmm ci xeetu yonente bi yépp sallallahu alayhi wa sallam. jàmm ci àdduna bépp sax. sunu borom yàlla nanu dimbale. ci mbaaxuk boppam. ak baaxuk ñu baax ñi nu boole. nangul nu ñaan gii. delloo sunuy xol tooyal ko ci diine. saxal ci liimaan ak lislaam ak lixsaan. musal nu ci seytaane ak gàllankoor yépp. yàlla nangul allahumma taqabbal minna. mbooleem ñi nga xamee ne way tawat lañu. yàlla na sunu borom faj seeni tawat. bu dee jàngoro mu saafara ko. bu dee itte ju leen jaaxal mu faj ko. bi jaahi Cheikhina al Xadim radiyallahu anhu. ñun ñëpp nag nan maase ci. fas yéene koo jéem. màggal guddi gi. ci ni ko sëriñ bi santaane. te moo di tanzimuhu bis sunnati. mu ni tanzimuhu bis sunna nag. ni nu koy jéeme. mel na ne ko noonu la ko sëriñ bi daan defee. mooy jiital njàngum alxuraan. tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla na suñu borom nangul. bismillah kon ñu jublu ci liggéey bi. yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.